L'enquête. Non, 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 focus, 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 non, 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 président ak premier ministre do def une présentation projet bi gëy non yëpp sax wa d'ailleurs def na sax ki na vidéo bobu non nga xamni ci le premier ministre Ousmane Sonko di wax en français ma dool ko sama chaîne français bi wa dama gis dal journée bi mais dama tok ni sama xel ni ma dofu de dina gën wax dofu dal dina gën wax dal xam ma dugg ci Facebook bi def ni recherche gis ni effectivement gënë na ki ma cliquer ma ñëw bu fi ni gis ko muy def conférence de presse en direct mané way dofu ke dina wax après ni ci la copier li ni conférence de presse Bougane gueye dany ap mu ñew fi ni ci Facebook ci YouTube ma collé ko fi ni mu collé fi ni mu guen li mais man la première question que je me suis posée man d'accord na bu nekk da nga yor télé wala bok da nga yor ki médiatique yow c'est l'information qui t'intéresse quoi donc l'information pour informer nit ñi wa mais information nak wax waruñu wax ni information bu ko jaar bon par exemple comme ni par exemple ñi nek ci chat bi diga setan man mënuma len duma len reprocher dara parce que man mi tamit duguna xolna même nek cliquer na limuy wax intéressé mo yalla xamna ni li jëntu mo limuy wax intéressé mo kan mu nama yalla djegal quoi man ki limako méré dafa ëpp donc moy non intéressé mo quoi mais ñi tofi di setan tamit di jëssenta di ko deglu comme man ñun tamit ndax kenn du wax ak ñun quoi tamit kenn du wax ak ñun mais deglu mako yalla xamna ni deglu mako mais man mi cliquer rek ci vidéo man mi cliqué rek ndax jottou tay ngeen wax ak man bon bref li nga après lolu mu jalé mais tous ces organes de presse là ñi ni yépp tok fi ni mais ñi ils informent qui quoi hein ñom nan ni pourquoi duñu dem jël l'information bi nga xam mën na jëriñ réew mi hein suma waxé ñi tam dina wax wolf fajr d'accord télé la rek man ah sama chaîne français bi la connecté ni motax abonné wu ci wolf donc may abonné lé ah oui, l'Alpha Jerry TV. Donc, moi, non. Ouais, mais je vous demande, mais t'as, dois abonner à cette vidéo. Parce que quand je suis abonné, après, je suis abonné. Mais pas à cette vidéo, quoi. Dois abonner à cette vidéo. Mais je veux dire, maintenant, je sais que nous avons passé l'information, nous avons couvrir le CNI, nous Sénégalais pertinemment que nous avons dit. Ouais, vous avez des politiques, c'est une politique. Archéologique, c'est une politique paléolithique de jamono ñom ki nu tuddi way ñom homo erectus ak ñom homo habilis parce que ki ni instant bi ni mom il se prépare à être président dans 5 ans quoi légui néna fan la koy tek ci ay nar ñen jéggal ma ci cadeau yi man bëgguma di wax ak mag jëm ba paré di utiliser yenn propos yi dal wa mais li ma wax ni sa lén magum jëm da ki nak dafa am lo xamne daf ko manki ci bir bobu man ma tudugumako sax bobu legi bima commencé ak legi ma tudugumako mo ko tuddé yalla mako yalla djéggal wa mais magum jëm la wax wa waxuma magum xel waxuma magum xol wa parce que ñi bu nekkon magum xel wala magum xol dinañ xam que ni instant bi Sénégal fu ñu toll moy liggéey réew mi toll duñ nekk fi ni instant bi ni bu ci jomay génné wala bu premier ministre génné nga tok fi di dajalé ci micro melni ko nek dans des toilettes en or xam nga ñeen jéggel ma ci cadeau yi mais je vous laisse avec l'image ba balé ngeen imaginer limay wax mais c'est que dafa doy quoi man tuddumako dé yalla xam na ni tuddumako wa donc dama def ni gis nañu kay couvrir en direct ki mo kay couvrir en direct Dakar actu mo kay couvrir en direct donc moy ni dal c'est extrêmement dommage na donc moy non la la bëggon la amon luma ci wax wa ma yeen nga am jamm ba yeen nga am tawfiq rek no leen gisee tay besoup tay bi na ngeen gisee présentation projet bi en tout cas tous les sénégalais matures quoi ñi nga xamné ay sénégalais lañ yu mature yépp wa ñëpp ma sha Allah den dañ ñuy am yeneen vision quoi instant bi ni am nañ la vision 2050 hein ñu instant bi ñu ngi waxu 2050 mom mu ngi wax ay waxu kaye quoi ngeen djegal mo c'est extraordinaire wa donc suko defé nak ma ngi len di ziar bu baax fi len jajeufal wa di len wax que ni bu nekké fatlikou ngeen yeen ñi nga xam que ni yaag ngeen ma top yaag ngeen ma suivre gis ngeen tay le 14 octobre donc tay la am 1 an de mariage donc ñu ngi len di sakku ñaan bu baax man ak madame yaa ngi sakku ñaan wa madame muy sakku ñaan mo ngi len di ziar bu baax wa di len dig dajé rek ci benen vidéo okay jaarama am ngeen jaarama dal tay mo ko seen xalat nak la ngeen gis ci taxaway bi nga xam que ni sunu président amna ko Bassirou Diomaye Diakhate Faye sunu premier ministre amna ko ku jara sante ngi ni ku jara gërëm waaw ku setan vidéo bu fi rek dimbali ma rek nga bindal ma ci commentaire comme d'habitude jërëjëf.
wa président Ousmane Sonko parce que dafa doon ko xamné sa su nek war nañ diko wa diko jaajeufal dal wa won nañ diko jaajeufal parce que taxawam gis nañ ko bëgg réewum taxaw gis nañ ko wa té yalla bolé nako peuple bo xamné xam nañu té xamé nañ dal wa mais ñi couvrir Bougane yëp man vraiment je me demande si vous avez le temps quoi fan ngeen jëlé temps bi ni xam nga ay ñi ay xolo xolo asam djouf ak jaaro bi tasto wé tout na ci kenn sax ñu djégal ma dé may djégal bu baay bi sa yagal wa mais en tout cas dal bindal leen ci commentaire monsieur le président djadjeuf wa képp ko xamné nak yankay taxal wa bay nañ la ak yalla suñu borom té di ñaan yalla suñu borom nak mom mi nga xam que ni wa fekk na ku melni Macky Sall mu téggu ñu mu won ko ne ko kay da ngay jaay doole kay moon la lan moy doole wa képp keneen mbuja mbuji mbot yek kañe yek ak ñoon ñoon ñep fel yek soccantal yi nga xam que ni instant bi ñom ñofi nek di teub di dal di djema layal lulul deug hein ba far di djema naxsal li nga xam ni moy deug bay nañ leen ak yalla wa muy borom kanam bi nga xam que ni xawma traumatisme moko japp xawma lan moko japp wa parce que yenn yi mom traumatisme la peut-être lañ ko mën tuddé wa wala bol bok whatever ken xamul donc muy non wala bok wa ñak ragal yalla rek wa ñi mom il faut ñu ngi leen di baye ak yalla dal da bu nekké deug moy deug té bu nekké deug la yalla bëgg ñu ngi leen di baye ak yalla wa ñu ngi leen di baye ak yalla li ngeen wax ni yépp bëssëngi ñëw wa té yalla ñu yalla mussal ci di leen gis sax di leen séran nak di leen dégglo wa donc moy non quoi on se donne rendez-vous ci benen vidéo parce que vraiment ay ñom Bougane ay djum sax man kay tuddu sax xol li yépp c'est triste quoi wa dafa li la bëgg rek ñukay mengal ngay bu togué ni xamna bu doxé ci YouTube bi ba gis ñu jël forum bolé ko forum Ousmane Sonko day contane nak dessé day contane mais il faut vraiment que ça cesse quoi wa ñi xam que ñokay couvrir il faut que ñu dimbali ñu wa il faut que ñu comprendre que ni Sénégal franchement dañu bëgg construire benen esprit wa dafa am ci lén luñu bëgg dem té majorité sénégalais fi nek ni d'accord nañ ci wa moy dem ci benen esprit benen xétu xalaat benen xétu gis bo xamné dina permettre vraiment ñu am ben peuple bu gëna mature quoi wa liñ doon wax non li nga daan dégg ñu na ay no team immature yeen nga daan dégg lool ci nguur Macky Sall nga ko mënon dégg ay team immature nit yi contane ay nit yu xamné ils étaient fiers d'être des immature quoi immature ko xamné matul hein nit ils étaient fiers bok ci lool di def ay yef dof ak di wax ay yef dof non mais lool mbugal la won yalla ñu doon mbugal wa tay nak jeex na dafa wara jeex tak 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 ñu xol leneen wa ñu né nak team mature Sénégal bo xamné dañuy bëgg team mature wa ay nit yo xamné dañuy mat ci xel mat ci xol mat ci lepp wa ñu xol yenen horizon lu ku def lu baax ñu tek la ca kanam wa ku def lu safanu ñu muy non dal yalla xamna wa en passant légui ni bala ma commencé vidéo bi ni dama gis ñu né suñu papa Lamine Ndiaye dafa def shop ci ki bi ci autour APH bi vérifier guma information bi trop mais jotna gis chaîne bu melni defan bi la wa mo ngi ni wa feeling Dakar na gis na ñu wax ci ba defna jot nañ ko wo téléphone sax wa diko ñaanal jam na vérifier information app bu baax diko ñaanal tawfiq ak wër gu yaram di ñaan yalla dara bañ ko jot kon moy non wa en tout cas jot na gis na ki bi ni mais confirmer guma ko trop donc nañ ci ñëwaat inshallah rabbi wa di ñaan yalla mu defal ko jam rek parce que may def ki ni mais gis nga dafa melni jorna wax kon avant muy dem bu ko waxe ci sa sen ni dafa compliqué wala ñu dat déggu ko mënon na wax ci warof comme wolof bi mom la ñepp dégg té mom da ci gor gor rek mais Ousmane du wolof xam ngeen ko xam ci sun ko nek wolof jarna la ci deug la da ci jang rek mais nak mom ni muy waxe français non la koy tekke ci wolof mo tax yeen say bo degul français aussi day nakade tek ay waxam day joxuñ parce que au lieu mu guddal diel day wax avec des termes yo xamni c'est précis mais fokk mu mën ko tek pour mu na xam ni mu wax lan la foko mu ñu tek nak da ngay wax rek la neex yoy soko waxe bam boko toñe sax mu bayila ak yalla du do tonk
donc moy mëna wax sank rek képp ko xamné jaw xétu gueye dany ak ñu ni mel bayinañ leen ak yalla wa yalla mi nga xam que ni amna katan amna mën mom dinañu atté ak yeen wa dinañu atté ak yeen ñi nga xam que ni vraiment deug ñoru leen taxul leen juk wa di muy non dal wa té lool mom instant bi ni bala at bi di jeex wa man ma leen ko wax man jadin li ci dess mom moy le 17 novembre ñu koy préparer donc focus sur le 17 novembre à partir du 17 novembre fofu nak le sénégalais fofu nak ngeen le suñu contrat ak yalla nak di tambalé nak sax wa parce que là encore joxat nañu le choix yalla mom nu lay def dañuy may à chaque fois le choix wa manam may ñu numéro mëna tan hein may ñu war mëna ki fi nak lañuy tané le 17 novembre bi di ñew récupérer suñu réew wala bok may ko xétu nit yi nga xam que ni dëgg ñor leen lu ñu dëgg sax ñor leen wa ay ñom gueye moy non bu gaay sax kenn xamul wa ñoy non ñep moy lool non donc suñu papa Lamine Ndiaye ñu ngi lay ñaanal bu baax wa gor gu yaram wa suñu borom parce que lima jottu gis ci information yi dafa melni comme mu nekké mën nga woté rek war mën ni la jot téléphone approfondir guma dafa melni kon alhamdullilah rabbil alamin dal wa bu dé blessure amna sax kon yalla na doon ay blessure légère wa yo xamné moy non dal da comme bok ñu ma leen di jox na leen di tay ci benen vidéo di leen ñaan ngeen émettre partager ba ci kanam ak jam wa inshallah rabbi jaajeuf.